wax ko lu mu wax ci jigéen ñi noonu. waaw moom daf ñu war a défendre ñu ñëpp man d'accord ma ci. waaw ku nekk ak sa gis-gis nag. merci beaucoup. genre zone jaay la. waaw man dama ne gis nga góor. waaw ñun dañu am noon affaire yi pour man góor mooy sa noon sa jëkkër wala sa far mooy sa noon. merci beaucoup. boo amee sarax booy joxe ñu ne la joxal sa noon. pour man góor nga ko war a jox. ku la jege ki ngay dundal mooy sa noon. parce que chaque jour mu ngi lay defal mu ngi lay gasal kàmb goo xam ne tey jii xam nga xamoon nu mu demee parce que mu ngi lay souffrir loo ñun ay jigéen lañ. ay yaay la ñu ñooy toppatoo kër yi ñooy toppatoo xale yi ñooy topp yóbbu école ñooy def lépp. mais góor ñi amuñu yërmande ci jigéen ñi. dëgg la. parce que ñun ay sëykat lañ parce que ñu ngi ci kaw bi gis nañ am na góor yoo xam ne tey jii dañuy indi sax seen jabar ci Europe bi. di def ay rivalité ak moom. dëgg la di wujjeek ñoom. di wujjeek ñoom dañuy dem ba dañ lay teg bët sax dañ lay iñaane. dañ la fi indi malgré que dañuy dañ lay teg bët. dëgg la. lépp yéen a koy bokk ci kër gi xam nga. dëgg la bokk bi sax nangu naa ci benn côté mais am na góor yoo xam dañ lay teg lu metti pare dem takki keneen. loolu moo ci metti nag loolu mooy trahison bi nag. voilà ngay ami. mais da ngay dem benn mois donné boo xam ne man sama gis-gis après da ngay dem ba da ngay xam nga bañ a am jëkkër sax moo gën daal nga def sa liggéey mu doon sa jëkkër. dëgg la waaw man de loolu laa xalaat. ku nekk ak sa gis dañuy dem sax di la iñaane naan la bul génn bul dem liggéeyi bul dem def lépp di la yàqal. voilà ñaata jigéen ñi nekk ci diaspora bi ñoo dund loolu te góor moo leen koy teg. Assane Ndoye waaye man dama nangu benn góor teg ma stress nag. waaw. déedéet sama liggéey mooy sama loo xam ne mooy sama jëkkër loolu laa njëkk a def number one sax ba pare. dëgg la. ak samay doom. dëgg la. ñooñu laa xam ne ñoom laa xam ne duma leen nangu ñàkk mukk yow mi góor bi bu la neexee da ngay dem. doom dee des. ma dund sama waaw ak samay njaboot. perte ma dara daal doo perte parce que boo amee ay doom perte loo dara. dëgg la comme sëyu Afrique yooyu xam nga toog fi di stressé wu ay affaire góor affaire yooyu. xam nga moom wax na ko ci biir wax sax nee na xam nga góor boo xam da ngeen di jàppalante aussi xam nga loolu aussi baax na. mais jàppalante boobu ça ne veut pas dire que lal bi la rek de ak kër gi yëpp. ak kër sëyu Afrique yooyu amu fi de. dëgg la. damay teg ñànk nga teg soos su ma amee temps bi parce que damay liggéey ngay liggéey. dëgg la. comprendre nga maa ngi jéggalu nag parce que xam nga li ma bëgg a wax bëri na te am plus ñu bëgg a dugg bëri nañ. waaw amul benn mais lii lu nekk sama xol la rek loo xam ne tam foofu ma génnee ko pour sénégalais comprendre maa ngi jéggalu bu ma waxee lu ëpp. parce que gis-gis yi bokkuñu. amul benn problème. ñu ñëpp ay nit lañ mais. li may wax am na ñoo xam ne mën nañ ci gis seen bopp am na ñoo xam ne mën nañ ci bañ a gis seen bopp. dëgg la. waaw mais ça ne veut pas dire que ne wax naa lii rek man maa ni may sëyeeg nit ñi du ñuy sëy du benn mais dañ toll ci monde boo xam ne góor baax na jigéen baax na dañuy jàppalante rek. d'accord amul benn problème. merci beaucoup Cissé jaajëf waay maa ngi jéggalu bu baax kontaan naa c'est gentil ma jël ki nekk ci ligne bi mi ngi woote tey yëpp.